kon bu ko defee comme niñ ko waxee woon rek dañ daan saxal di def nag saa su nekk rek buñ jógee ci conférence bi dañuy daal di jox suñ kilifa yi ñoom itam ñu def ay mulaxasaat ci li nga xam ne moom la doon waxtaanee kon xam naa ne dañuy continuer ci noonu jox ku mel ni Serigne Ibrahima Dia nga xam ne moom mooy kilifa jotaay bi mu def ay mulaxasaat ci li nga xam ne moom la Serigne Khalifa doon waxtaanee incha allah bismillah Serigne Ibrahima. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد النبي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokk jullit yi ñoo ngi leen nuyu kenn ku ci nekk ci turam ak santam di leen balu xaq di leen ko baal di ñaan sunu borom subhanahu wa taala boo ñu jéggal di leen wax ne marhaban di wax ne marhaban ahlan wa sahlan ñoo ngi leen di dalal di leen yaatal di leen tatagal di leen ndamu di bëgg ci seen teewaay bu baax a baax a baax di jéggalu coono yi ngeen jànkuwante ba taxawal lu am solo lii ngeen taxawal di tàmbalee nuyu bi ci sunu mbokki daara yi sunu mbokki deret yi sunu mbokki gox yi nga xam ne bis bi ñor na leen lool te jaral na leen ñu jéggi ay jéego yu yaatu yu sori dagg ay kilomètres yu sarri ngir teewee si xadara bu am solo bi bu màgg bu tedd bi yàlla yàlla bind leen yiw seen tànk ñëw ak seen tànk jël yëpp yàlla na ko saa borom bind ay tiyaaba def ko seen téere jëf ci barke alquran karim yàlla wéral cër yi bu baax a baax a baax a baax a baax yàlla yaatal wërsëg bi guddal fani lool ci barke alquran karim di ñaanal sunu sëriñ sunu xarit sunu mbokk mooy ustaas nga xam ne mosta wuute jotaay bi xëy na ngànt lu fës moo tax ñëwul waaye yéene jët ba nga fii tey bëggoon nañoo lool am na yéene waaye jaam ak pexe yàlla dogal su doon am pexem dong day teew si jotaay bi waaye dogal sunu borom moo tax teewu ko ci jëmm waaye tewee na ko ci maxna ginnaaw loolu ñuy nuyu tamit sunu mbokk sunu wëlëre sunu lepp muy sëriñ Aboubacar Dia ñoo fi daan toog saa su nekk di teewee jotaay bi moom itam aw yaram a xaw a sutante moo tax teewee jotaay bi bi ma yegg see laa ko yëglu ne ko noo ngi ci bërëb bi mu xamal ma ne yaram boobu moo xaw a sutante am naa coono màggal gi yu mel noonu moo ko teew si jotaay bi di siyaare baax a baax a baax si ki nga xam ne nag moom mooy jëw di barab bii sëriñ Ñang moo ñu dalal tey moo dalal gan yëpp kon sëñ bi noo ngi lay nuyu di la siyaar di la balu àq bu baax a baax di la ko baal nag di ñaan sunu borom subhanahu wa taala yegg li la sa mébét maa la sa bëgg-bëgg ci alquran ci barke alquran karim su ko defee yéen mbootaay gi nga xam ne yéen a taxawal lu am solo lii ci njiital sëriñ Cheikh Diop ak ñoom Moustapha Wilane Mor Wilane ñu ngeen ko àndal ñëpp xaasum yéen ñëpp bu ma tuddee kenn rek tudd naa lépp yéen ñun dañ leen a yoral njukkal lu rëy rëy ndax da ngeen a yeggale suñu yéene foo xamante ni ñun mënuñu ko woon a yeggale te bëggoon nañ ko lool nag waaye ci yéen la ko yàlla jaarale ba loolu taxaw di dox ay jéego yàlla jéego yu yokk yàlla man-man bi gën a yokku yàlla xam-xam bi gën a yaatu ci barke alquran karim seeni yéene ci daara ji wees na fii fépp ñun xam nañ loolu te nañ dox jëm ci rek yàlla mën naa def mbis lépp dina mate insha allah rabbi wala ñu boo gis ci benn lay tàmbalee rek te tàmbalee ma bii ngeen tàmbali bu dal xel la boo nit ñi rek a njort la tamit ne fa ñu jëm noonu ñu fa yegg te yàlla nañu fa yegg yàmm ci barke alquran karim seytaane bañ cee am wàll benn yoon ginnaaw loolu sëriñ Xalifa macha allah waxtaan wi am na solo lool liñ naan akmalta wa ahsanta
matal nga lool waaye rafetal nga liñ doon séentu lépp ci yow gis nañ ci lu kawe suñu njort li taxoon ñu tànn la jox la thème bii nga doon waxtaanee indi nga ci lu kawe suñu njort ñu ñett ba tax na wàll googu moom kenn amul loo ci dolli ngir leer gu mu leer ak mat gu mu mat xanaa di la ñaanoon subhaanahu wa taala mu yokk xam-xam bi te gën koo barkeel yokk wér gi ci barke alquran karim comme ni ko sang bi waxee léegi rek nitu xam-xam la ku bëgg xam-xam la nit ki nag suy bëgg na bëgg lu baax te lu baax rek mooy bëgg-bëggam yàlla na ko yàlla yombalal ci barke alquran karim waaye yéen tamit yéen mbokki taalibe yi nga xam ne wax dëgg yàlla bu ngeen jógee ci xew-xew bi ren rek yéen a ko commencé waajalaat jëm déwén seen daje yeeg seen waxtaan yeeg seen dajale bi day bari lool day métti waaye ngeen yitti woo ko lool mu gën leen lépp dul moom loolu lépp day wane ne yéen alquran rek moo leen ñor loolu alquran seen yoon nekku ci waaye alquran dañ leen fayal boppam alquran moom kenn du di sëgg di jeex te muy dugg ci yow nga sigg ñu la yërëm déedéet ala kulli xaal ku ci nekk nang ci war a nekkee moo xam danga ciy jëf wala nga cay dox wala nga cay wax loo ci man def te yàlla tax rek ala kulli xaal bi sa nga ñëw ñett ñee la ku ca nekk woon ku ne da lay ñëwee waaye kenn du nekk ci alxuraan ñu la yërëm te nga nekk te nang ci war a nekkee kon yàlla yàlla barkeel njàng mi waaye yàlla yàlla yeggale aliwa yi ci barke alxuraan karim yàlla bu yaakaari way ju tas ci benn wàll ci yar bi ak xam-xam bi ci barke alquran karim képp koo xam ne am nga yéene ci sa doom ba jël ko indi ko ci daara yi noo ngi lay ñaanal suñu borom ci barke alquran la tax nga indi ko fi yàlla nañ ci gis lu kawe sa njort ci wàllu xam-xam ba am ba man ba ak yar ba loolu ñoo koy ñaan suñu borom di ko dagaan di ci rafet njort bu baax a baax a baax ndax ñi ñu fi fekk ñu yoral xale matee nañu ko seen taxawaay ban na sëkk seen taxawaay rafet na te am nañu xam-xam yi kon yàlla kàttanal leen ba ñu yeggale suñu yéene ci doomi julli yi ñu dajale ci bërëb yi ci barke alquran karim su ko defee daanaka mulaaxasaat yi ci def du am solo lool ndax li ma wax rek dafa mat ndax boo gisee suñu conférencier bi ni mu traité thème bi rek bu noppee doo ci teg loolu askay rek ndax boo xoolee tegtal yi indi yëpp yi ci wane ne ay aaya wala xadis yuy ŋàññi tàqaliko moo gën bari sax yi ñaax ci mbooloo nga xam ne kon aljamaatul usli mbooloo moom mooy ci sànni tàqaliko moom amul taarif la rek mbir mu ci rot lay doon ba tax na boo xoolee aw waxtaanam ahadis yi ci ñëw ak ayat yëpp yi ci ëpp dafay ŋàññi bu baax a baax ci tafarruq waaye day ñaax bu baax a baax ci booloo loolu nag ku teew jotaay bu ñuy waxee lu mel noonu boo fa jógee loo jàppoon ca booloo ba nga nekk war nga caa gën a mën a jàpp loo doon daw ci ak sori tàqalikoo war ko mën a daw ngir conférence ñaaxee na ci bu baax daal indi ci ay addila yu leer nañ ñi ba tax na kenn ku ci nekk rek di nga am fa war a mën a ba wattu loolu bu baax a baax a baax kon sëñ Xalifa ñoo ngi lay sant bu baax a baax a baax wax dëgg yàlla suñu xol sedd na guy ci waxtaan wi te macha allah rafet na lool tamit mat na kon yéen mbokk yi nga xam ne daanaka at ba at lañ am occasion pour gisante ngeen ci mbir mi ñu bokk nekk ñoo ngi leen di dalal tamit di leen jaaraam bu baax a baax te xam ne daje kii ngeen di daje fii li ma koy faral di waxee rek bu fekkoon ne dañoo ñëw ne midi 30 midi saro la ñuy commencé toog fii ci baas bi ba midi 30 ñu tàmbali ko amul wax amul dara waaye dañuy toog xoolante rek kon dama ne jar na déplacé wu région ba région ngir gis sa mbokkum tale moo bokkaloon daara ni mu neexee ci xol ak ni mu rëyee ci bët dara mel noonu ndax mbooloo moo xam ne seenu ànd lépp alquran la seenu tàqale ko alquran la lii rek di dëggal li may faral di wax toujours ne nit ki saa bu xesee bu dugg ci daara ji rek amatul porte pour génn ci daara
saa bu nekk rek mu ngi ci biir daaram amaana nag jëmm joom du man saa bu nekk rek muy présenté ci biir daara ji waaye fu mu mën di nekk ci wax yi adduna bi seen xel ak seen xalaat yëpp mu ngi ci biir daara ji loolu rek mooy exemple bi wane ne ñii génnuñ ci daara ji pour pousser kii rek li ñu ko bëgg mukk ndax fu ngeen mën di nekk rek yéen a ngi dégganteeg waa daara ji ci xalaat di bokk xalaat di yëkkateendoo di tegandoo kon yàlla mooy dogalee ni ñun mënuñoo daje nekk ci benn bërëb rek sax continuer wéy kenn ku ci nekk ab ba nga fa nar a am bu jeexee da ngay déplacé wu dem feneen waaye déplacé wu jëmm lay doon waaye du doon déplacé wu xel ak xalaat lépp day nekkaat ci biir daara bi kon noo ngi leen ci ñaax ku ci nekkoon gën ci góorgóorluwaat foo mën di nekk rek toujours na say xel ci nekk ci sa mbokk dong yi nga bàyyi woon fii sa rakk yi wala sa mag yi nga leen di bàyyi xel di leen nemmeeku xam nañ ne jot amul yombul tamit waaye léegi jamono ji toll na foo xam ne soo xëyee koo bëgg a dégganteel rek yàlla mën naa dugal ngeen déggante xëy na bu gisante fa yombul tamit déggante moom léegi yàlla saa borom yombal na ko lool kon bu leen di réeroo ci dara dee leen ànd te yàlla tax bu leen tàqale koo ci dara ni ko sax doon waxtaane léegi rek kon xam naa dañuy daaneel suñu kàddu foofu rek di wane suñu mbégte daal te xam le ne li nekk ci xol bi ci mbégte ak kontante mëne su ko biral ci làmmiñ wi waaye suñu waxee rek ngeen xam ne kon loolu moo nekk ci ñun noo ngi sant bu baax a baax tey jéggalu te jub ci kàddu yi ñu ngi koy sànne sunu moom subhanahu wa taala lu ci dëgg ñu ngi koy jéggalu xam ne mag doomu aadama la salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. waaleykum salaam wa rahmatullah. naa di nuyuwaat Pape itam sëñ Ba mi wax na ci sax Balla ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax yàlla gën a ko dëgëral yokk taxawaay yàlla yàgg fi lool gën a dëgëral di ko ñaanal bu baax a baax yàlla yokk xam-xam bu baax te daal am nañu kontaan bu baax a baax ndax daal waxtaan daal ni nga ko tegee daal moom suñu moom macha allah amul lenn loo cay laajte boo fi jogoon sax bëggoon a xam bi ñu doon waxtaanee yàlla naa boo jëlee si pour nga xam ko sa maam day yomb lool wax dëgg yàlla xëy fi yàlla yoo xam bu baax te yàlla barkeel ko bu baax a baax ci barkeel Fatou macha allah am nañu kontaan bu baax a baax di ñaan mboolem mi fi teew ñëpp. dañ si lii ngeen di def nii daa nekk mbir moo xam ne mbir mu am solo lool foo natt solo gi rek passé na ko ndax bari na ñoo xamante ni jaaroon nañ ci daara ji man ba ma leen di gis yàgg na lool sax waaye dama fay daje ñoom te bu ma dajee ñoom damay kontaan tey ñi nga xam ne ñoo ne ci daara ji tey muy seen si yow ñoom Moustapha Wilane ñii ñoom moo ndaw ñii bari na fi ñoo xam ne ñu ci daara ji ba léegi waaye am ñu seen gannaaw bokk alxuraan ba dem te su fekkoon ne maanaam ñoom bañ paree dañoo won daara ji ginnaaw rek yaakaar na ak xamal bi fa am waaye ñu ci daara ji ba léegi dem nañ waaye ñu ci daara ji ba tey teew ñi nga xam ne ñoo ne si daara ji di bokk alxuraan bu ñu ñëwee dañoo xam ba daa ñëw ci fi jaar ak loo mën a def noo mën a mel ci njàmbaar ci njàngale sa tur moom dafay des ndax saa suñuy waxtaan day wax ne diw kat nangam bëgg ko roy si ñoom keneen koo xam ne dama meloon sa saban tuuti rek kenn du wax ci yow dara dañuy bàyyi waaye duñu wax ci mukk saban boo fi nekk woon ndax loolu jamono yi ndaw la rek ndax nit ki bu nekkee ndaw daanaka bëgg-bëgg bi ñu am ci moom li jëm ci wàllu jàng daanaka moom du ko xam waaye ñun ñi koy xam ñoo ko tey dindi su waaye loolu nag ak lu mu si mën a fekk léeg-léeg moo tax léeg-léeg nga gis ku fi génn boo xam ne day kii waaye nag loolu dara di leen ñaan ngeen gën a góorgóorlu bu baax di leen ñaanaat bu baax maanaam képp koo xam ne jóge nga ci daara ji jaar nga fi lépp la ngay yëngu yàlla suñu daf ci ak barke daf ci ak yokkute lool daf ci barke waaye bu baax di leen déggati maanaam lépp leen mën a nekk di ko sàpp ànd leen ci am ndut doomu aadama lépp muy sàpp
te am sax loolu mën naa bañ a am ak mujj tey sax ba mu sax coono koy jël waaye lépp loo xam ne yaa ngi koy sax bu ànd ak jubal rek xamal ne maa ngay daje taw fépp suñu borom ndax loolu mooy bëgg suñu borom kon loolu ñu ngi leen koy dégg bu baax a baax xam leen ne maanaam bis bii ngeen di def solo si foo ko natta weesu na ko ndax del si at bu ngeen di taat ci daara bi ñun ñi leen di gis di xam ci lu ngeen nekk ngeen ñëw du fekk seen rakk wala sax ñëw du fekk seen doom ndax li mu daara ji li mu tolloo loolu noonu koo xam ne maanaam dafay ñëw fekk ci doom li mu tolloo loolu noonu li nga xam ne nekkoon di leen gën a soññi bu baax a baax ngeen gën a góorgóorlu yow mi nekk ci xam-xam bi gën a góorgóorlu ci xam-xam bu baax a baax bu baax nga xam ne maanaam jàng bu nga jàng tax na moom la ñàkk a jàng mooy tax nit yow mi nekk ci wutu am-am ba nga ciy nekkee ginnaaw bi nga jëlee si njàng mi loola nga nekk ni ci góorgóorlu bu baax a baax bu jàpp ne maanaam yàlla dafa am ñu ko dem yàlla déedéet maanaam nit ki am na foo xam ne fukki yem rek moo fi yem ko fa donc boo góorgóorlu rek mën nga cee am lu kawe sa njort loolu daal ñu leen ciy soññ bu baax a baax te ngeen gën a góorgóorlu gën leen a soññ bu baax ci ak dugg ci fuy man nekk ndax loolu adduna bi dafa xaw a jaxasoo loolu mooy tax ngeen mën a nit ci yu bëri ba bëri li ñu bëgg wax de mu ne si xel ni maa bu mu koy wax sax bu ñu toll nii maa bu suñu ko bindoon rek lañ ko mën a wax waaye fi mu toll nii maa li ñu bëgg wax mu ngi ñëw xalaat ba dajale ne lii laa bëgg wax waaye daanaka booy wax rek da nga koy fàttali lu bëri bëri ndax ñu ci bëri am kontaan bu baax a baax mooy tax waaye daal di gën a séddilaat suñu kontaan ci kër la moom rek mooy seen xarit man daal li mu wax xam-xam li mu doon jàng li mu fi doon jàllale daal dafa xam-xame lool man mu neex ma lool ñu ko doon traité wax dëgg yàlla ndax ñu ngi ko nosee daal macha allah wax dëgg yàlla mboolem koo xam ne yaa ngi jàng xam-xam ñu ngi lay bi ñu sàpp si yow tamit ba tey di la ñaanal nga jéem a roy ci moom am na yeneen xale yu nekk si biir daal bi nag am na ñu ko doon def daaw ñu fi nekk ñoo xam ne jàmbaar la ñu di leen ñaanal yàlla lu kawe seen jot li ñu des xam-xam suñu borom defal leen ci barke Alxuraan ñu ngi jéglu baax a baax ci wax ju bari waaye daal am nañ kontaan bu baax a baax ci lépp loo xam ne maam def nañ ko di la ñaanal bu baax a baax yàlla yëkkati leen ba ca kaw ci barke Alxuraan yàlla dafa leen am barke ci barke Alxuraan macha allah ñu ngi jéglu baax a baax macha allah. di war alhamdulilah ni ko sëriñ bi waxee ak ñu lépp ñu koy tewee ñu teewaat ko rek kon alhamdulilah la ñu wax xanaa ñu déglu rek xam nga laa si ñun moo doon sëriñ war ñu wax ci kanamam waaye jox ñu digal man yàlla xam na li ma jàngal sama bàll jàngal moom wax dëgg yàlla ñu présenté délégation bi ñu àndal moom placé toog baaw nga xam na ko si bokk nañu daal magam la ñu koy wax Baye Amat keneen ki di toog jaara la ak Moustapha Diop ñu dox ci ndigalu sëñ Abdoulaye ak ci la mel jamono ji xat na lool ñi ànd nii kenn ku ne yow kenn yaa nekk si kër te ñëpp xam nañ Saloum ak nawet alaas bi mii tey Dakar la waroon fay parce que liggéeyu jàmbur la yor waaye bis bi moo ko jar bi ci des mooy Serigne Balla ba tey ci 5 heures du matin la may daw confinement bi du mën a ñëw parce que amul sa koy bu te temps yëpp mu yoon Saloum xam naa daw arrêté du ba xaw ko sonal loolu moo tax waaye ñu ngi sant wax dëgg yàlla waa daara ji ak taxawaay bi waaye man li ma waxoon daaw laay wax ren din ko di bis bii rek lañu am waruñ ko baax doon teg ndax Diané sama jarbaal gisoon naa ko daaw gisuma ko Cheikh Diané gisoon naa ko daaw gisuma ko Alaaj Diop gisoon naa ko daaw gisuma nit day am ngànt waaye ngànt la na nekk ngànt loo xam ne da ngay xam ne lii mënta ñàkk Cheikh Diop yi yor programme bi man dama gis ne ñi téere daara Ibrahima war nañ def groupe WhatsApp su bis bi jublu see groupe WhatsApp boobu ñu def jël benn registre bu benn sëñ Moustapha Male nga bind ñëpp ku nekkoon ci daara ji nekk fii ci dëkk bi su bis bi jotee dañ la woo téléphone yàlla def na dimanche lay tombé da ngay joxe ngant lu wóor luy tax ne xam ne nga waroo mën a ñëw daara Sey Diop def noonu jël registre képp ku moo ko la daara Sey Diop war nañ mën a jël sa numéro téléphone su weeru mag bi teroo wala téléphone dana jour tan la jour mañ la ngant ñi nekk daara Babacar def noonu ñi nekk daara seen alaj nañ def noonu
est-ce que taalibe yi dañuy lay boo waxee ñu ne naan la jikkër bi naan laa mission gis nga daara ji yàlla du wàcc di ko tabax bu mu nekk ñii ñoo yëkkati seen dërëm ñaar dërëm joxe pour daara ji taxaw loo wax nag ñu ngi lay naan la dana ci kaw naan laa mission dëgg la alxuraan la mais yàlla si jëm moom du wàcc di ko tabax daara yi fi jógee taal bi nekk ñoo ko mën a defar mooy seen dërëm seen ñaar dërëm seen ñetti dërëm bu ñu ko xeeb gis nga social yaakaar naa Touba ci kanam war na jàngal ñëpp àddina yaakaar naa wala Tivaouane ca kanam maanaam benn weer danañ ci daje ay milliards ci dërëm ñaar dërëm lay doon soo ko xeebee nag li nga bëgg def doo ko def waaye man daa waxoon daal gis nga bis bi bu leen ci pardonné kenn di ko bis bi rek la ñu sëñ Ibrahima ñu mënu ko wax sëñ Alaaji mënu ko wax sëñ Babacar mënu ko wax man daara ji dama leen naw mën naa ko wax di nga sëñ Moustapha Mbalé xëy na xam na waaye man xam naa ko bu génne si daara Cheikh Diop lii sama jarbaa la xam naa ko Alaaji Diop Aliou Ndiaye ak ñenn ñu génne si daara ñoo xam ne gis naa leen ci fulla ak fayda koo xam ne moo tax xale yii amuñu droit jóg génn nañ nekk ñu responsable suñu fa dama dañoon kër baax léegi maa ngi koy laaj kañ nga jóge mu ne dëgg maa ngi fii mais gis naa ne ñoom taxaw nañ taxawaay boo xam nii bu xale yëpp toppee seen kaw daara yëpp danañ taxaw ba ku ñëw si état da ngay dara man xam naa ci dara sëñ Moussa daaw at mi lépp fii la ñu daje te liggéey jàmbur la yor dafay tarde wax dëgg yàlla ma jàngee si ñoom lu rëy nag mooy bokk nañ ci taalibe yi nga xam ne génn nañ complexe si daara mën naa ci lim Ala Cissé mën naa ci lim Ala Diop mën naa ci lim Aliou Ndiaye danañu bokk nekk Dakar ba sëñ Moussa mi dama ko wax kenn moo leen mais surtout Ala Diop boo xam nga taalibe dafa am lu xew yi mooy sol bloc bu tilim nangam dafa xew gis nga lu baax mooy indi laa jamaal li bu jamaal yàlla dafa lu bëgg la taalibe mooy yelloo lu rafet sol lu rafet njëkk yi sànq waaj dafa ne wax ne barke lu ñu dugg jëm ñu dugg ñu xam ne mais alxuraan jëm lu ñu dugg war nañ ko xam ne sañoraay ji moo ko alxuraan sol ñetti bi mooy wàcce ko nekkul rafet moo ko alxuraan moo dabalaa ku dajee ko ci mbedd mi teg na mbër taal bi war nañ ko bàyyi xel li jërë bàyyi xel jamono dafa soppeeku yàlla xam na ko te complexe dafa jeex sañoraay ji ñuy wax lu am solo moo tax yéen ngeen war a bàyyi xel comme information la yaakaar naa fi lañ toog mu wax Joe Biden ak Donald Trump programme ñuy def parce que information la muy nit man Cheikh Ibrahima dafa may jàngal àddina gis nga bu 5 heures du matin jotee jàpp na télé Al Jazeera ni ñu koy waxee sax France 24 nangam déglu information yëpp lépp loo bëgg a wax boo ñuy fekk moo xam na si jamono jooju la ñu toll mooy man damay wax ne billaahi su fekkoon ne jàng naa yenn langue yi wallaahi milliardaire la dugg naa ci milieu yoo xam ne maanaam ñàkk jàng tubaab wala ñàkk dégg langue yu bëri moom moo ko xarit dama mu déclassé gis nga laaj si mi ngi lay gis nii français dafa mel da koo naan jarul ma ko pour wax leen te ñu xam na ci dara te ba tey soo ko déglu alxuraan mu tari ba tey jii boo ko déglu alxuraan mu dalee bàqara ba naa ci tout am problème te langue boo ko langue mu tontu bi ci des taalibe bi dañu war a def yitte mooy jàng ba pare def yitte gis nga yitte dinañ dimbale nit taalibe bi war na jombul boppam dara du oto bu rafet du kër bu rafet du yére bu rafet du portable bu rafet lépp ñun ñoo ko yelloo sëriñ ci ñii nag ñoom dañuy def erreur ñoom Ibrahima Babacar ñii ak sëñ Alaaji nii taalibe day fàtte boppam benn enseignant day jógee fële ñu ñaar ko ay milliards te pourtant Moussa Mbale bu yoroon milliard defal daara bi il faut ngeen bàyyi si xel sëñ Xalifa Mbale fan nga ko wax naa fi def ci bu jar a ñaanal wér na ma ne tey wéroon milliard defal daara bi sëñ Moussa moom wér na ma parce que danaa koy gis daara ji ak kër Balla te gis naa yitte yi muy def pour daara ji te gis nga xoolal xale yi alxuraan ñu fi tere ñu internat yóbbul leen dara mais dama gis ne organisation daara rek moo des te war nañ ko gën a yokk gis nga bis bii yàlla xam ne ñu dañoo naroon jël sa place pour ñu war a ñëw ni mu bëree sëñ Alaaji man ab too wax na ma ne man def la mere Cheikh Diop Mbale ab wax na dama ko mere li tax mbokk mu ne bis bi da ko war a yëg yiw xam nga loolu erreur la bi ci des mu wax lu doy waar yow toog nañ fii ñu waxtaan maa yow dafa ne am na ñetti doom yu moo ko la si daara benn xale mu taw ñu koy xoolal benn daara mu ne man njàng ma gis si daara jooju ndax ma doy sama xale bii du ma jóg fenn même bu def daara ji dañoo toog xam nga loolu doy waar moo tax moo xëy li ngeen yor xëy na yéen xam ngeen ko mais xale yii nañ ko gën a xam te gërëm li may wax nii ñii duñ ko mën a wax waaye billaahi daara yi man dama jàpp ne
ñi mokkale si daal yëpp def leen kooku yi ñoo ko mokkal ñoo ko defaree ñoo ko defar daal yow mën nañ dem ñoo ko mokkal daal bala conférence am bi passé boo xoolee yëpp ñoo ko mokkalee ñoo ko defar du dara nag mooy technologie moo avancé dama ne war ngeen teg programme surtout war ñu ñëwaat fii ëllëg ñu ne diw ñëw man d'accord ma loolu mbooloo mi chaque année dafa war a gën a jokk bu ñu xam ne yokkal lu ci ne si Saalum ñu ngi jàmbat leen na dama laa doon dégg dañ ne bis bii ñu koy def dafay xat mooy ñun ñëpp xam nañ Saalum ak nawet soo jógee màggal dem nga du maa wala ñëw nga di ko bëgg ñëwaat fii nii dafay metti waaye jógee màggal def 2 jours ci àll bi encore bàyyi sa kër ku mel ni si nawet bi benn jabar la yor bu fa benn jabar bàyyi sa kër ñëwaat fii dafay xaw a metti benn nañ seen loxo ñuy ñaan ngeen xool bés boo xam ne ñu organisé ba nga xam ne parents d'élèves yëpp daañu ci mën a daje donte dañuy wax ne dëkk bu ne soxla na jigéen ñi nangam pour ñu dimbale daara ji parce que xale bii ñaari xale yu tari bi alxuraan bu seen waa ji teewal wala ñeneen di fi teew ñu jógee daara ji bu ñàgg seen xale ñëw waaye jàpp naa ne seen jóg seen programme yeneen ci yeneen góorgóorlu mais na yokku man nag sama wax dafa bëri waaye nu mën a gën a yokkoo ngeen gën a teg organisation bu leen pardonné kenn benn bés si at mi mënul nekk bi ci des cotisation yi yéen ñii toog ku si wax sa diggante yàlla weer ngeen dëgg dugal 5 000 francs connexion waaye 5 000 francs bu mën a jël dërëm bi def ko ci daara man jàpp ma par at de man par weer laaj gëm ne war na mën a yokk bu nga 5 000 francs yi ñu jox ni par at man dama jàpp ne nañ laaj 10 000 francs gis nga jéem dafay doxam man sama doon day jàng internat maa ngi fay plus de bëgg ma tudd waaye léegi weer de ñu ne ma Abdou Malé nañ ko joxal 5 at mi nañ ko joxal 5 man dama gàtt ma tudd dama jàpp ne nañ ko def 10 000 benn 5 000 nañ ko dugal ci sëriñ bi benn bi nañ ko dugal ci association sama gis-gis la nag soo waxee dañu yàgg Ibrahima dafa am billaahi amuma débat bu ñetti fan yàlla xam na ko mais man xam naa ne lu ñu dee jéem ci daal war na ko mën Pape Ndiaye sa ngëtu ngeen baal ma xëy na téléphone yi nag ñoo wax yu bëri doo ko mën a wax dañoo laaj ak ni noor ba noor bu jël 6 000 francs am ko ni loolu ko seer ñu indil ko facture ndox 10 000 francs mu ne ko dama lay xamal leen su la neexee nga dugal ko noonu toog su la neexee da koy génn sa xaj ngeen baal ma parce que 10 000 francs bii ñu la def si ndox lu tax sa doom jarul la 6 000 francs at ci 6 mois dañ ko seetaat te ñun Saloum dañuy commencé tardé ci benn affaire xooleen léegi fii dimbal ñaata doomu dimbal ñu bëgg alxuraan demal ci internat yi ñoom patron yi rek ñoo koy jàngee elpan yi bu ñuy nekk premier ministre ay rakam doon nañ jàngi ci baara ma xam waaye léegi ñun ñu mu montaar ñu dem ba léegi nit ñi nangu nañ ko suñu loxo parce que alxuraan jaral tur ni fii bu ñu waxee seen diggante yàlla bay man ma mu fi doog a ñëw te ñaar doom ñoo fi bëgg alxuraan jaarul léegi am ñu jot ñu laaj ko 5 000 jaarul te weer bu dee 5 000 francs dina nekk ci portable ci crédit pour lan mu ngi koy def koo xam ne fii moo gën a nekk faral waaye organisation bi yéen Cheikh Diop yéen ko góorlu lool mais jokku leen ko bi ci des gisoon naa benn conférence bi ngeen doon def ci Saloum dafa mel ni yéen ci bëgg arrière même bu ñu nee changé heure bi ngeen xool heure bu ñu koy def parce que lu am solo la parce que biñ ko defee seen buntu kër yàlla xam ne changement bu rëy am na moo tax bu leen ko bàyyi c'est-à-dire yoonu daara nag dafa metti parce que li lay gàllankoor dafa bàyyi waaye foog nga résister pour loolu mën a dem ngeen jégal ma kàddu gi bëri asalaamaaleykum wa rahmatulah. maa ngi yokk maa ngi yokk laa yoon ñëpp maa xam naa teel ne ñu ngi yokk waaw te lii wax dëgg yàlla maa barke daal lay laaj moom ak yokk waaw. li may laaj ci daara yi moo tax moom ku may jox ci damay jox lu am solo ndax li may laaj ci moo rëy mooy barke laay laaj ak képp ku ma jox daal incha allah danga kii danga ko fekke maanaam danga fekkaat jotaay bi képp ku ma jox rek danga fekkaat jotaay bi. sëñ Malick soob yàlla sëñ Malick nga xaar. comme moom ni ñuy jiitalee ci liggéey bi ñu ngi tudd dafa am ñu topp suñu kaw ku mel ni Babacar Kébé ak Talla Ndiombo moo waral wax ci turu mbooloo waaye li tax ñu jël kàddu mooy waxtaan bi ku ko doon wax ni mu amee cohérence maanaam day commencé 1 2 3 4 ba fam yem structuré maam du toom fii toog fee day commencé ci benn ne ñaar bu ko jógee nga xam ne kii bu paree fee la war a dem boole ko maîtrise li muy wax loolu doo nga tax ñu ne dañ ciy def
ay synthèse rek bu dee mën na nekk ci loolu comme bokk na ci ba tey liy yàq mbooloo wala li koy indil ay ñagal-ñagal intérêt général wala intérêt personnel nekk ci suuf maanaam kenn ku ne buy ut lu mu ci am bu fekkee wilaan day dikk di ci ut tur wala moo ndaw dikk di ci ut dërëm bu jël jox soxna si bu boobaa day xaw a doy waar mais mbooloo mi yaakaaru na li tax yaakaaru na ñi fi nekk surtout ñi nga xam dañu nekk ci bopp bi bokkuñ ko sax doxee bokkuñ ko doxee nu ay sëñ Seex bu waxee rek dafa ñun ñoo koy fort na ko waxal doonul dara loo xam ne intérêt personnel moo nekk moo lal mbooloo mi par contre yaakaarul ci dara du dara dañuy yëpp ci leen dërëm di ci def te buñ sañoon barke yooyu ñu di ci def comme ni ko Ibrahima di waxee du bari da koy bokk na ci njëriñu mbooloo di koy wax ne liy yàq mbooloo bu amee nit ñi maanaam kii wax di am talent yi mën na ci mën na yàq mbooloo moo tax ñuy faral di woote réunion di dajale fii ñetti daal buñ buggee fii déwén dana lay jël téléphone boo tax réunion mensuelle yi ñuy def réunion boo fekkee amul solution amul jën parfois da ngay def daal maanaam ñii est-ce que dañuy def wala ñooy mais bu ñu génnee kenn jàppul jën dara mais bu fekkoon ne dañ am raay bi buñ ko liggéey Tapha day ànd ak gàllam suñ see ànd ak taxaw ñu toog ci keneen ku ne di bokk ci jëloon mu yàggee du am maam yoon kon ñëw man mbooloo mi yaakaaru boo xam ne bu intérêt personnel moo ci nekk amul jaayante amul rakkante parce que boo fekk ni parfois mu xaw a doy waar trop da ngay dem sax banaa dënnu bi duñ ko sañ a waaw sori nga ba tey ànd ñu amee njëriñ boo demee bi ñu yëngu maanaam nit tey ñu takk sëy moo gën yomb 1000 fois ñu takk sëy ba ci wàllu bëri bi àdduna ndax tey nit bu liggéey pour ñu taxul sëy ñu takk sëy mën nga di ko def benn requête maanaam kenn ci ñoom def demande bi ñu ci ànd ak témoin bu dee ñoom ñaar ñu sax teewul teewul témoin waaye bu dee tax nga mën nga ko dugal ñu woo li ñuy wax chambre de commerce da ngeen di yéen ak président bi ku war a fi ñu toog waxtaan bu digg na da leen di tax day digg jéem leen a jubóole jéem leen a consolé bu fekkee mënul ànd mu jox leen délai 2 mois balaa boobu mën a am soppeeku loolu lépp dañ ci jàngal ne ànd baax na trop mais tàqali ko baaxul ba ci bu dee ci wàllu àdduna bi lan ko jël pour nga tàggali ko dina la coûter temps bu cher la nga ciy def ci wàllu xaalis doo ko ci def la nga ciy def ci temps doo ko ci def kon ñu gën a ànd gën a dajaloo gën a booloo te xam ne li ma ko waxee rek mbooloo mi yaakaaru na comme ni ma ko waxee léegi ci ginnaaw du intérêt personnel du intérêt maanaam du tout wala lu ci kenn bëgg dañuy def li waji laay taala te ña nekk ci bopp kenn bëgg ci fa ñu ngi sëñ set parfois nag ñun la ñuy téet suñ pour ñu nekk ci kii mais am na ñeneen ñu nekk yeneen éléments yoo xam ne ñu ngi def liggéey bu mucc ayib te kenn du leen ci dégg kenn du leen ci gis ci loolu sëñ Ibrahima bi mu wax dama ci am luñ ci noté comme lu mel ni bés bi dafa xaw a xat ndax ren sax dañ ko gënoon bëgg a oyofal waaye xam nga tamit da ngay dem ba mujj ëpp la loxo li tax loolu mooy dañu bëgg xalaataat beneen bés boo xam ne moom bu noor bi jeexee incha allah bu nekk wàccee ñu def ko bii comme ni ko yeneen daar yëpp di defee moo tax ñu jëloon bii rek dégg ko fi moo tax tamit ba nekk Saalum ren ñu ne comme ginnaaw ñett yi day xaw a diis trop ñu bii mbokk taali bi jógee fii fi la xalaat bi jógee woon rek buñ fi jaaree si aar saafante comme ni ko sëñ waxee waaye am na beneen bu ñuy waaj bu nekk ci kanam incha allah boobu buñ ci àggee rek dinañ ko jàllale dinañ ko yaatal bu ko waat yàgg na ne kenn temps dina ci am ci wàllu complexe bi moom suñu borom def na xam naa nii la ñuy solo nii la ñuy man de yére fu bu ma ko mënee ñaan dama koy ñaan daal la teewul nag fa ñuy nekk ñu xew damay toog ak benn magistrat ñu toog ci salle bi noonu di xaar benn waaye na ma yow sa jikkoy doom nga mu tudd na xool ma taal bi moom la waaw mun ma naka jekk kay sa jikko c'est-à-dire wanoo leen ñàkk fayda waaye tamit wanoo leen nekk di lambar lambar seen i da nga leen jox cër bu mat sëkk ba mu mat sëkk parfois man ni damay wax intervention mais du ma bëgg dafa dem ci ñoom di parce que bu yàggee dañ lay yàq waaye nag da nga leen di jox seen cër bu mat sëkk boo leen nga yar wax loolu peut-être ci loolu la moo tax ko defee kon ñu wàcc kàddu yi boobu te xam ne loolu tax ñu jëloon ci kii rek pour ay leeral te xam ne yàlla xam ne ne wàññi ko sax ndax kii moo topp man moo ci wax après suñu Babacar
waaye nag ginnaaw thème bi am na solo ay kàddu yu am solo tamit jóg bu fekkee suñu borom dafa def ñu nekk ci liggéey wala ñu bokk ci ñi nga xam ne ñi ngi feeñ foofu tamit ñu jël leeral par respect bu dul loolu tax day mel ni liggéey bi dañuy taatalu ay borom xam-xam ay xalaat yu su am solo moo fi génn bu ñuy réunion loolu la woon ndax thème bi ni mu cohérence bi mu am ni mu ko waxee ak ni mu koy structuré maîtrise bi ñu am wala avance bi moo tax ma jaaw jël noonu mais nar ma si woon a tax wax dama naroon te xam naa ni wax suñu Babacar moo ma ko gën a maîtrisé moo ma ëpp fasaa bi moo ma ëpp lépp bu loolu weesoo ñu ngi jégalu bu wér xam naa ci li waroon a jiital ñaan kenn ci suñu sànni suñu Babacar Dia suñu borom fokk boppam delluwaat ko ciy dem di ziar sëñ Oustaz Baalu bu baax a baax xam naa ne cofeel ge yéen ji yaatu na ci képp ku jógee Diourbel rawatina man boobu dama naan cas particulier laa ci moom donte jaaruma ci loxo faar moom te di santaan mbooloo mépp te xam ne sëñ Ibrahima nii la ñuy doxe alaa ñam bi ma seqal moom da ngay yaakaar ne moom rek damay dem ba ne kii ñoo bokk ndey ak baay doon na métti trop jamono yu tàkk boo déggee mu ne góorgóorlu tegal fii te noonu ni mu koy dundee mën na koy dundee keneen seeti bi benn lañ xam nga nit tey di la yor di xaar ci yow maanaam ki la yor di la jàngal li ñu baaxoon mooy ngay xaar pour muy xaar ci yow loo koy jox wala lu ko say waajur di jox bari na ñoo xam ne na ko kii waxee jëriñ bi seeni waajur wala yow yaa ko wax tax dem nañ ba mokkal du mu fi jaar ak nañ laaj benn 5 minutes yi ñoom xaaruñ ci loolu kon bu ko defee kàddu yi jàppatoo na dëgg waaye dañ ci jubloo leeral ñu ngi sant bu baax di tuubal ñëpp wasalaamaaleykum. alhamdulillahi alladi allamana min al-ulumi ma bihi kallafana summa as-salatu was-salamu ala man qaal al-jamaatu rahma wal farqa azab. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu gën a tedd mais asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ba ñu man di ko amal. ginnaaw loolu li ñu dénk mooy ñu présenté mbooloo mi kon ñu ngi leen di fàttali ni lii biñ ko njëkkee organisé première fois mu ngi amee woon fii ci ndaar ji fii mbooloo mi nag demee wutoon noonu waaye ni ñu gën di demee ñu gis ni mbooloo mi di gën di am solo ci jotaay boobu biñ ko defee ba pare ci la beneen xalaat jotaay boobu ki ko doon waxtaanee mooy Alaaji Cissé mais toog ñu ngi koy saluer de passage ci moom la benn idée mooy jaayante màggal bi nga xamante ne saa yu mbir mi di waaj a jot rek dañuy laaj ku ci nekk rek la yàlla man loo nga daal koy def ci mbir mi kon xalaat boobu noonu ci moom la ji ñëpp daal koy rafet daanaka chaque at ñu di ko def kon loolu aussi ñu ngi siy jaajëfal bu baax a baax a baax kon biñ ko liggéey def moom moo ne woon conférencier bi wax naa ko sànq sama biir wax ne mbooloo mi demee wutoon noonu mais ni ñuy gën di demee gis ni mbooloo mi di gën di am solo sëñ Alaaji Cissé moom noonu mën naa wax ni idée boobu noonu dafa dëppoo ak li alquran di wax ne wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu kon ñu ngi ko si jaajëfal bu baax a baax ginnaaw loolu biñ defaatee ndaje bi mi ngi amoon ci daara Cheikh Ibrahima Dia ñaari ñi ñoo nekkoon conférencier bi mooy sëñ Alhaji Boy ak sëñ Lahin Top kon ñu ngi leen di nuyu ñoom aussi de passage ñu defoon ko ay thèmes yu am solo waaw troisième fois bi biñ koy organisé mu ngi amoon te daara sëñ Babacar Dia ci nekkoon conférencier bi mooy sëñ Xaasim Touré ak Daouda Wilane ñoom tamit ñu ngi leen di nuyu ñu defoon fa ay waxtaan yu am solo biñ ko amalaatee mooy quatrième fois bi mu dellu si waat fii ci daara ji fii di daara sëñ Alhaji Ñang nga xamante ni ki ko doon waxtaanee mooy sëriñ Xalifa Sock moom tamit mi ngi koy nuyu ak thème bu am solo boobu noonu nga xam ne dafa dëppoo ak li waral ñu def jotaay bii nii kon pour tënk rek lii dara waral ko lu dul yombal ak dëgëral xamante ni suñ biir ku si nekk ñu rappelé ko fi nga xamante ni fa la jóge woon ak warteefam ak lan moo koy xaar ci maanaam foog a tabax moom basam carrément kon loolu mooy li waral mbir mi ñu di ko def chaque at jàpp ko ci buñ màggalee ba pare
kon loolu lañ ñu dénkoon ñu waroon kaa jàllale muy présenté mbooloo mi kon ñu ngi wàcc foofu kàddu yi lu ci dëng rek ñu xam ne si ñun la waaye amuñu woon yéene moom waaye lu ci jàll rek ñu sante ko suñu borom bu baax a baax. ci turu mbooloo mi nga xam ne ñoo génnee ci daara ji nekk ci yeneen activité moo xam ni jàngale wala yeneen i business ci njiital Serigne Alhaji Cissé nga xam ne bu ñu ko tuddee mu yóbbaale ñëpp ñu wax ne nañu jàllale seen kàddu te xam nañu lott nañ ci lool kon di wax ne ñu ngi jiital ci nuyu bi Serigne Ibrahima Dia ak Serigne Babacar Dia ak Serigne Alhaji Niang waaye ak suñu mbokk mu baax mi di Serigne Ibrahima toog ak mboolem ñi mu àndal ci délégation bi naka noonu di nuyuwaale suñu président ñi ñëpp muy Serigne Cheikh Diop bu ko defee nuyuwaale ñëpp ñu am yéene wax ci kàddu ñi nga xam ne ñoo génn ci daara ji ban taxawaay la ñu war a am ginnaaw bañ génn ci daara ji xam naa balaa ñu ciy dugg dañuy jaajëfal suñu conférencier bi di Serigne Khalifa Sow macha allah di ko wax ne thème bi foo ko natt ci solo si weesu na boo déggee ni mu waxee nga xam ne xam dëgg la waxee maanaam foo ko déggee da nga xam ne kii li mu wax lu maîtrisé la boole ko fasaxa macha allah dama naan ko wa ida al fasahatu bil maarifi zuwijat kaanat kabadrin zuwijat bi andumi xam nga nit mun na am xam-xam fekk suñu borom may ko ak fasaxa mën na am xam-xam bu bari lool mais bu waxee pour nga dégg day jafe ndax suñu borom déggul ko loolu waaye su fekkee dafa boole xam-xam ak fasaxa mu ngi mel ni nga jël weer bi sëyloo ko ak biddiw yi ku ne xam ne day leer nañ kon sëriñ Khalifa Sow macha allah sa thème bi am na solo lool dañu lay ñaanal yàlla suñu borom gën laa jàppale ba lii sa yéene ci xam-xam suñu borom defal lu ko foofa noonu lañ koy ñaanalee mboolem koo xam ne moo ngi sakku xam-xam di wax ne nag bala ma dugg ci tamit ni soññee la ci képp koo xam ne yaa ngi jàng ndax aduna li koy doxal ñaar xam-xam am ndax tout ce temps dama toog yàgg ma ne yàlla xam ne ne maa ngi réccu jamono ji te dara passé ko dara xewagul sax ngir xam di xam ne aduna li koy doxal mooy xam-xam ndax su fekkee yow da nga nekk ci aduna amoo xam-xam jàppal ne moo réalisé dara ci aduna parce que xaalis bi ñu la ko joxoon lu mu bari bari te yow amoo xam-xam bu koy garde xaalis bu dafi mujj sànq ndax dañuy wax ne wal maalu in lam tadaxirhu muhassalan bil ilmi kaana nihayat al imlaq kon xam-xam képp ku nekk ci aduna da nga cee war a góorgóorlu xam-xam bu mën a doon nag surtout jamono bii dafa laaj xam-xamu aduna moo tax ñu si nekk ñu leen ciy encouragé bu baax ñun nag xëy na suñu borom maanaam mooy ñu sens boobu waaye gis nañu lu am solo si jamono bu mu toll parce que xam-xam dafa ànd ak dund bi xam-xam dafa ànd ak dund bi kon sëñ Khalifa macha allah te bi am na solo di wax ne ñun ñi nga xam ne ñoo génne ci daara ji ana ban taxawaay la ñu war a am ci daara ji mooy di nemmeeku ñi nga xam ne ñooy nekk ci biir daara ji ndax bañ fiy ñëw mënuñu dara xamuñu dara te ku mënul dara xamul dara ku nekk moom dala bëgg parce que amaloo ko benn njëriñ ñii taxawuñu ba ñu man liñ man xam lu ñu xam wax dëgg kon war nañ leen di gestu di leen nemmeeku waaye di nemmeeku mbokk yi nga xam ne ñoo nekk ci biir daara te dama gis ne comme ni ko mbokk mi waxee suñu taxawaay des na lool ndax boo xoolee suñu groupe jamiyatul wahdaniyya mën nga ne 100 personnes ak quelque te boo xoolee cotisation yi mën nga ne 50 personnes joxe wuñ ci wala passé wu te bu ñu waxtaanee da ngay jàpp ne déggoo ni waaw bu ñu waxtaanee bu ñëpp na waaw nga jàpp ne bu ñu jógee léppay doon lu rafet ñëpp dañ koy jëfee waaye bu ñu jëfee nga xam ne affaire bi dafa yem ci wax ji damay wax ne nit kenn du ko jàppee lu mu wax démb damaa ci am programme ma ne ko man su ma nekkee ak yow damay wax ci sa yéene ci man damay xool li ngay jëflante ak man ndax dañuy wax ne wal fi'lu misdaqul lisaan li ngay jëf mooy dëggal li ngay wax su fekkente ne yow da ngay wax sa yéene ak sa bëgg-bëgg ci daara ji fa jëf même nga wut ak loolu wax dëgg yàlla loolu moom ku am xel ku nekk du la gëm te bu fekkee ne lu mat téeméeri nit ñoo ngi bokk ci benn groupe ñii laaj lu mat 50 personnes joxewuñu wax dëgg loolu échec bu rëy a rëy te li ñuy laaj waxuñu kenn ne ko joxeel far force 5000 francs mais loo man am na loo xam ne wax dëgg man boo xoolee sax dëgg la damay am kersa donte yëg naa ne man sax taxawaay bi moo doon taxaw def ma ko moo tax bi ma joxee cotisation moo doon naan ma ah bu ñëpp defoon yow mu sotti ma ne ko déedéet bu ñëpp defoon ne Alaaji Cissé mu sotti dinaa ko Cissé sax du ma ci ragal parce que man li may wax suwaale ma ci ku ma mere wala ku ma tëkk
parce que nit li ma gëm mooy man kenn amul ma benn njariñ ndax lépp lu mu war a ma rek li xaal dama koy am nga wax dara di suuraale ku la mere doo wax dëgg parce que jamono fi mu toll waxal li am kulil xaq walaw kaana murra mais jamono ji toll li ma gis mooy ñun suñu ànd bi dañuy naxante te kenn ku nekk da ko war a jàppee comme sa yëf comme ni ñu ko waxee yow at mi ba at mi jeex ñu ne benn bés benn 5000 francs mënoo ko jox wax dëgg loolu nañ ko waral affaire bi mu demee donte xëy na laaj gi des fois ci ñenn ñoo xam ne dañoo mel ni man xaw a métti am na leen di laaj dañuy gis seen bopp daaw rek ma El Hadj Cissé bi mu koy laaj parce que dafa am loo xam ne yàlla ma ko bindee wax naa ko bi ma dégg la wookaala muy laaj ci groupe bi dama ko jël ci suuf ne ko lama li ngay wax de dëgg la waaye wax dafa am nuñ koy waxee ndax dëgg mën nga wax dëgg ñu ne ëskay kii wax dëgg ñi du ma ko ngir lan ci waxin bi na ko xam naa fi nga toll ci dara ji ak sa xër waaye su ma gisoon dafa am neneen na waxi nit ñi parce que am na koo xam ne dëgg la képp kuy joxe ku la sant ak ku la tagg ku la wax joxeel ak ku la waxul joxeel bu fekkee da ngay def te yàlla tax yëpp nga war a yemale mais am na koo xam ne tey bu déggee ni ngay waxee xëy na mu mun na koo xaw a découragé te loolu dafa ma dal ci benn am na benn mbir mu doon def ci daara ji fii gaa jékki-jékki rek génne benn kii nan moom la ñuy def te waxtaanuñ ci dama dugg publiquement ci groupe bi wax leen ma leen bu fekkee dañoo ànd lépp lu ñuy dugg dañ ci war di diisoo mais waruñu xëy rek wax benn affaire yàlla xam na ne benn waaye daf maa woo téléphone ne ma soo waxutoon du ma joxe ne ma lii nga wax soo ko waxutoon du ma joxe nii la ma ko waxee ma xam ne kon man li ma méttilu ba koy wax am na ko ko méttilu mais mënu ko wax parce que am na koo xam ne dafay ragal yeneen yu am ci ginnaaw te am na du noonu man li ma gis comme dëgg la waxal mais ak ñi ngay waxee dëgg ci kon sëñ El Hadj Cissé wax dëgg yàlla sa taxawaay gis nañ ko yàgg ñi nga àndal mboolem liggéey bi dama laa cité nag ndax loo gis am nañu tëgg na fés te dañuy wax ne li ngay def nii ak ñi ngi ko àndal mooy ñi nga xam ne ñoo génn ci daara bi ak ku demee ni Serigne Moussa la maa ngi jégalu ci wàll ndax moom tamit wax dëgg ñu sawaayam yëfu sang la ndax génne sa alal joxe ko yombul ndax dañuy wax ne lawla al mashaqqatu zaada annaasu kulluhum al juudu yufqiru wal iqdaamu qattaadu nee na su fekkoon ne nekkul ak coono nee na kon ñun ñëpp ay sang la ñuy doon parce que lu tax sang mooy da ngay nangu di jànkuwante ay coono ngir ñi nga xam ne ñooy sa ginnaaw am noflaay bu ñëwee bañ a jiitale intérêt personnel yow nag xam nga ne mbir mi li ngay def nii mun naa am njariñ li sax du yem ci yow wala mën na la fi bañ a fekk mais da ngay sonn ngir ñuy ñëw ndax boo ko xoolee suñu mag ñi da ngay xam ne noonu la demee mu ne su fekkoon ne nag du ab coono kon ñëpp nekk sang ndax bu Serigne Omar Wirane jógee fii laaj na maa ngi laaj 1000 francs ba 5000 am na koo xam ne mel na ni man xëy na benn 2000 francs la yor mu ngi naan su ma génne 1000 francs bi joxe ko kon daanaka benn 1000 francs moo ci des kon day jeex te loolu pour nga jox ko da nga am fit parce que boo loolu tamit seytaane day taxaw ndax ash-shaytaanu ya'idukumul faqra ndax daanal boo yoxee lii kon li ngay amaat dootul bëri pour nga jox ko nag faaw da ngay am fit gëm ne boo ko joxee te yàlla tax suñu borom doon la wutal loolu ndax wa maa anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu la suñu borom wax te benn waykat dafa wax ne inna siyaadata fitnatayni fala takun yabna al-mashaa'iqi fiihima bi-zaahid ñu ne ko nag mu ne hamlu al-mashaqqati wa ihtimaalu adha al-wara laysa al-musammiru lil-'ulaa kal-qaa'id mu ne su fekkente ne da nga bëgg a nekk sang nee na sang ñaari yëf yi donc ñu ne ko lan mu ne mooy coono di yenu coono nee na sang daal ci ñaari yëf yi la mu ne yow mi nga xam ne sax ci ñu wax it doomu kilifa nga ndax koo gis doomu kilifa la waaye ni ñu koy gisee doomu kilifa xëy na yu bëri dañ ko xaw di jombul seen bopp mu ne yow mi nga xam ne doomu kilifa nga maa ngi lay ñaan fexeel ba ñaari jikko yi bul ko dëpp ñu ne ko lan la mu ne hamlul mashaqqati da ngay fexe bay sonal sa bopp ci loo xam ne da lay amal njëriñ waaye njëriñ la du yem ci yow kese dafay laafaale ñëpp beneen ba mu ne ngay fexe bay yenu lori mbindeef ngay fexe bay yenu lori mbindeef kon sëñ Alaaji Cissé bu fekkee dafay woote di laaj cotisation ak mboolem ñu ànd ak organisation bi léegi xëy na ñi am yenn wax yoo xam ne nii dëgg na leen dëgg nañ ko wax tax loolu xalu ne metti ba nañ doon laajee daaw ak mboolem ñu àndoon ñoom boo xoolee sax laaj bi ren demeewul noonu xëy na yu bëri loolu lañ ciy daw waaye nag njiit moo demee noonu ndax dañuy wax ne ku bañ ñi la sa doxin rafetul fexeel ba bul jiitu nit nag da nga war a am fayda ju toll nii bu fekkee da nga nekk ca kanam nit naan la sa doxin bi ñaaw na amal fu lay bu ko faale ndax dañuy wax ne maanaam nit fu nga jëmul waroo fa xool kon li may wax mooy li ngeen nekk da ngeen ciy continuer te góorgóorlu ci te xam ne loolu
pour ngeen am li ngeen bëgg faaw loolu dafay ànd ak coono ndax ki nga xam ne dafa bëgg am mbir mu yëkkate ko mbir mu kawe kooku faaw da ngay jànkuwante ak coono bokkut ak ki nga xam ne nag moom dafa jël lal jël ngegenaam nar a tëdd waaw comme ni nga ko waxee laysa al-mushammiru lil ula kal maa'idi bëgguñ muy nag bu fekkente ne yow da ngaa am mérite mooy am nekk nit koo xam ne nit ku baax nga nit exemple ngay doon moo xam ci diine wala ci infaq kon faaw dafa am yooyu àndal mooy coono yooyu qul lillati yabqi al-ula bi siwahuma hayhata tadribu fi hadidin barid képp koo xam ne bëgg naa nekk exemple bëgg a nekk ku am njëriñ faaw ne doo sonn ne ko jomb na tey ku amoon benn weñ bu ñuul bëgg a def sa fas benn marque wala lu mën a doon teg weñ nga doon au lieu que koy tàngal ku ne xam na ne doo am benn marque kon pour nga am li nga bëgg da ngay def coono nangu sonn kon ñi nga xam ne ñoo génn ci daal li ñu war a def mooy fu ñu toll di bàyyi xel ñi nga xam ne ñooy suñu mbokk yi nga xam ne ñoo nekk ci daara même su fekkee ne du jàmbur bi mais ki nga xam ne yow yaa ko indi ci daara wala indiwoo ko fi mais ci say kaddu ci lañ jaar ba indi ko ci daara ji kon am na yenn yoo xam ne da nga jéem a def effort pour am yoo xam ne da ko jëflante moom ci kenn ñi nga xam ne moom nga mag ndax nit ki nag bu fekkee nit ki li nga amal tas néew ci la ñuy xamee soo amee lu bari ni ngay doxee kon ñu war di bàyyi xel bu baax a baax ñi nga xam ne ñoom la ñu dëkkal ñoom la ñu bàyyi ginnaaw fii ci seen rakk yi ci di leen jàppale ci ay téere wala yéen aju lépp loo xam ne lu jëm si daara ji la ñi ci bàyyi xel baax di leen ci taw te di leen nemmeeku nag bu baax a baax a baax tamit ñi nga xam ne ñooy jàppale kilifa yi ci liggéeyu daara ji ndax l'islam dafa bëgg jàppalante te ñun ci li ñuy yar muy l'islam ndax alquran la ñuy jàngal teg ca chariatul islamiya te loolu képp ku jiitu ci yow dañuy jàpp ne nit ku baax nga nit ku yiw nga te nit pour nga baax da ngay def taawun dimbalante te mbooloo gi solo gi am solo dana tax xëy na koo xam ne fekke maanaam bokk leen fi woon nekk mais ñëw gi nga fi ñëw dina tax ngeen gisante xamante te nit ki nag bala nga koo jàppale pour moom yomb dëgg mooy da nga koy xam ta'aarafu ta'aawanu ko li ñuy wax da ngeen di xamante pour ngeen jàppalante kon ñëw gi lu am solo kon bis bu jotee kenn ku nekk wax dëgg yàlla war naa jiima def yitteem pour ñëw yàlla xam ne ne avant may tàggu pour ñëw fii dama am kersa ba démb ay 16 heures laa soog a tàggu oustaz bi ngir am complexe ne ko dama bëgg a dem ndax li may calculé mooy mun naa ko tàggu bu bàyyi ma mais xëy na du ko gënal ma ne lu mën a xew rek naa ko tàggu ndax li tax may toog fii su ma ko jëlee wax dëgg yàlla ma tàggu dem foofu kon yàlla la kon bis bi bu jotee kenn ku nekk doonte da ngaa nekk ci liggéeyu jàmbur war ngaa ñaan buñ la mayee lillahi wa rasulihi nga jéem a ñëw su fekkente ne nag mayuñu la nga xam ne mayuñu la ndax nag al uzru maqbulu ngant moom bu ñu nangu la waaye yow dara tax nga wute ko lu di calculer dépense boo ciy def loolu de su fekkente ne nit ñi jàng ba noppi paas ñëw fii wala coono yi si jànkuwante jaraluñu ko wala kon kan la koy jaral ndax li ko mbokk mi waxee daara ji amul koy taxaw pour ñun mbokk yi ñoo ngi jégalu bu baax di wax ne lépp lu ciy dëng rek ñu ngi koy jégalu yàlla waaye bu fekkee xam ne loolu la si dugg tamit ñoo ngi sant yàlla di jégalu bu baax a baax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh te tuuti nag ci kàddu yi ndax lott naa ci lool wax dëgg yàlla damaa bett lool gàntu woon naa sax ne woon naa ndax man lu ngeen def ànd naa ci lu ngeen wax ànd naa ci lu ngeen programme ànd naa ci kon dañoo baax rek dama ci jox kàddu waaye lott naa ci lool di nuyu nag sëriñ daara yi fi toog yëpp jaarale ko ci loxo sëñ Ibrahima Dia mu jàllale ko ci mbooloo mi yëpp di gërëm nag xale yi bu baax a baax a baax ndax man awma seen fay lii man maa ci am sens man maa leen war a sant maa leen war a gërëm man mi jaxasoo dongo yi maa leen war a sant maa leen war a gërëm ndax sens boobu la ma yàlla jox moo ne mënuma fi dara aw ma fi kàttan aw ma fi xaalis aw ma fi dara gënuma fee jàmbaar ñu ma fi gën dong ñoo fi nekk ëppale ma alal fuuf ëppale ma kàttan fuuf dàq ma ko cee def waaye nag lii la yàlla moom la mën a toog muy dongo yi muy sëriñ si loolu moom mën na maa yëkkati sama loxo ni yàlla ma ko jagleel du ma ko damoo ndax du sama ngóor waaye bu ma neexee damoo ko ndax am na jigéen ñu bari ñoo xam ne am kàttan taxut yàlla jox la ko am nit taxut yàlla jox la ko loolu sama sens la yàlla ma ko jox ma di ci gërëm nag sëñ Ibrahima bu baax a baax a baax ndax fu ma toll ci dongo yi rek moom moo ma dooleel moom moo tax ma xam dongo yi mbëggeel gi mu sunu borom la waaye jàppale gi moom
maa ngi leen di seedeel ne sëñ Ibrahima ko yokk wax dëgg yàlla ndax fi ma toll ci moom mën naa ko wax waaye mën naa koo ñàkk a wax ne yàlla laa ko seedeel te it donga yi fi ma toll ci ñoom man xam naa ko ñoom it fi mu toll ci man xam naa ko kon maa ngi sant yàlla bu baax a baax a baax di leen ñaanal rek suñu borom yokku leen ngeen gën a am pas-pas bi ak man-man bi xaaj na nag pas-pas bi ci la ndax man moom lépp lu may dugg rek man dama ciy duggee lépp xooluma ci ma sax ma xooluma ci ma dem dama ciy dugg ak pas-pas ak ngëm-ngëm ndax loolu la yàlla dogal moo tax dongo yi aw ma ci ñoom suba aw ma ci ñoom it nag frontière ku ci am ci man frontière it mën naa koo waat ni man sàkkalu ma lu ñu soxla suba ba jant bi so bu ma ko amee dinaa ko def su ma ko mënee dinaa ko def xaj na nag am bi soriwul man bi soriwul waaye lu ma ci mën rek dinaa ko ci def bu ma ci kenn xalaatal ak ngërëm nag wala ngërëm ma ci yërëm ndax lu baax kenn du ci yërëm nit ndax bénéfice bi maa koy féetewoo man kon nag bu ma ci kenn sant bu ma ci kenn yërëm bu ma ci kenn wutal frontière nañ ma bàyyi rek ma ñaan jàll ba lu ma ci am jël leen ma ko jox nag bàyyi leen rek man ma sant leen gërëm leen te nag li moom sama sant macha allah yàlla macha allah kàddu yi am na solo bu baax a baax day jaajëfal li ñuy wax rek bari na ñoo xam ne xam nañ lu baax waaye duñ ko def bari na ñoo xam ne bëgg nañ ko waaye mënuñ koo def kon nag yow boo xamee lu baax te di ko def ci na wax dëgg yàlla faw ñu gërëm la ci donte bëggoo loolu waaye mënta ñàkk ndax nit kat def lu baax nga waxal ko yaakaar naa ne wolof Njaay day wax ne wax si mbaaxu jàmbur du yàq sax mbaax dara kon nag yow da ngaa baax rek di wax ci ñun waaye yaakaar naa ne yaa ñu gën a baax fépp te lépp looy def nii rek firndeel na ko ndax wax dëgg yàlla ay dong ku ne xam na ne neexut a nekkal ñun ñi nekk ak ñoom sax xam nañ ne ay dong neexuñuy nekkal rawatina nag yow mi nga xam ne wax dëgg yàlla toujours rek yaa ngi ci ñoom mel ni dong yi dañoo dem ba gënal la sa njabootu bopp sax nga yemale leen comme ñoom kon loolu ñu ngi la ciy gërëm bu baax a baax wax dëgg yàlla bari na ñoo xam ne ñoo ngi fi te gis nañ ni ñuy doxalee ak dong yi kon buñ gisee keneen ñoo xam ne mel nañu ñun neneen nu bokkut ak noonu kat wax dëgg yàlla sañ nañ ko cee gërëm kon foog ñu gërëm la sant la bu baax a baax yàlla gën laa taxaw lépp loo xam ne yaa ngi koy def ci dong yi yàlla bu ko réccu ëllëg bismillah Cheikh Ibrahim ak Cheikh Babacar Dia ak Cheikh Alaaji ñu ngi leen nuyu baax di leen ziar di leen ñaanal li ngeen bëgg si daara gi suñu borom defal leen ko seen jot yéen rek ginnaaw loolu ñu ngi nuyu bu baax suñu gan yu bàyyi ko Saloum di leen nuyu bu baax di leen ziar di leen jégalu coono bu baax a baax a baax wax dëgg yàlla ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax a baax ndax jéego yi ngeen yëkkati ñëw fii rëy na ci ñun doom xawoon nañ sax bëgg leen a teggul coono bi waaye kàddu yi ngeen toog ëppoon naa ñàkk ñëw ndax sànni ngeen ni kàddu yoo xam ne dañuy jëriñ suñu àdduna dañuy jëriñ suñu àllaaxira ginnaaw loolu ñu ngi sant bu baax ku doon def suñu conférence bi mooy suñu xalifa di wax yàlla na yàlla yokk si pasaa gi yàlla yokk xam-xam bi yàlla mu sa si cat si barke alquran karim lii sa nëbët ci xam-xam yaa ko xam yàlla na ko yàlla suñu borom defal wax dëgg yàlla comme suñu taxaar ñu koy waxee mbooloo mi am na yaakaar mais am na yàlla am na yaakaar ci wàllu dërëm waaye am na yaakaar tamit ci wàllu xam-xam ndax ñu fi yëkkati ay kàddu yëpp dañ ko teg ci xam-xam bu tegee foofu leer naa àdduna mu leer naa ñu lañ ko teg kon am na yaakaar ci alal waaye am na yaakaar tamit ci xam-xam di yàlla ngeen gën ñu see yokk ñaam bu baax a baax a baax ginnaaw loolu ñu ngi sant ñu fi jël kàddu ñëpp ñu ngi sëñ Tawa ak sëñ Babacar ak Alaaji Boy ak sëñ El Hadj Cissé bi ak képp boo xam ne jël na fi kàddu rek wax dëgg yàlla ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax kenn ku nekk dégg rek xam ne kàddu soññ la kenn ku nekk xam ne kàddu bu mu yëkkati rek dafa bëgg mbir mi gën a jëm kaw gën a jëm kanam waaye bëggul leneen kon kenn ku nekk dégg ci loolu bu ko defee tamit ñu ngi sant
waa mbootaay bi yëpp bàyyi kenn ñu teew ak ñu teewul ñëpp ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax seen coono yi ñu ci def seen gërëm yi seen coono yëpp wax dëgg yàlla yal na leen ko yàlla fay di jagleel cant tamit ñu nekk ci waañ bi di si jiital suñu yaay ji toogoon fii di wax mooy yàqu ndox wax dëgg yàlla ñu ngi koy sant ñëpp ak ñam ñëpp ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax ñu nekk ci waañ bi ñoom Cheikh Baye Fall ak ñoom maam Cheikh ak ñëpp ñu leen di jàppale rek wax dëgg yàlla ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax a baax ak ñu yor yeneen wàll yëpp rek mel ni suñu xaasam ak suñu Mor Ndaw ak sëñ Mor Wilane wax dëgg yàlla bu ñu tuddee ñu ngi ram mu yóbbaale ñëpp dañ ciy sonn lool ñun dañuy wax ñun dañ ci sonn waaye daanaka ñun nekkuñ ci dara ndax ñun daanaka suñ génn bëriwul lu bëri ñoom ñoo koy dox ñoom ñoom ñoo koy dox réunion ñooy déplacé ñëw fekk si man wax naa ba tey pour réunion bi nga tasaare ci daara yi waaye wax dëgg yàlla teggil ma coono ñoo tax ñu ne ma toujours réunion bi moom nañ ko defee fii nii te loolu mënoon naa ñaar mënoon naa bàyyi may dox di leen fekki comme ñu nañ fekk seen di yàlla ñu neex a jiite tamit ñu neex a jiite ndax koo xam ne boo ko waxee moo xam wax bi naqari la wala wax bi naqariwul moom dana comprendre xam ne lii rek day jeex di yàlla ñu neex a jiite leen di leen ñaanal yàlla suñu borom gën a faj xaaj yi ci barke alquran karim comme suñu xalifa ñu ko waxee ci wàllu mbooloo njëriñal mbooloo dafa am solo lool bu ko defee ñu gën see góorgóorlu tey jii boo xoolee baas bi rek am loo si jàngat daa xam ne mbooloo am na njëriñ baas bi bu fekkoon ne benn weñ kese moo fi nekk baas bi du mën a taxaw kon mbokk weñam ñu ñëw jàppale ko baas bi ñëw taxaw baas bi tamit fekkoon ne kenn nit moo ñëw bëgg a baas bi xamaana du mat wala buy mat coono bu bëri la tey tamit nit ki loxoom yi donc lekku kaayam rek bu ci xool dana xam ne mbooloo am na njëriñ te am njaayeen boo ko tegalee am solo na ko sa benn baaraam bi ngay lekkee boo moytu dana la sonal moo koy faaw yeneen baaraam yi dimbale ko nga mën a xewal demee suñu jëmm yi tamit noonu kon mbooloo moom dafa am solo lool di ñaan yàlla gën a dëgëral mbooloo mi yàlla dañuy door a jóg boo dooree jóg nag coono mënut ñàkk kon faaw ñuy muñ tey muñ lant jàpp te a bàyyi am gëm-gëm bi comme si élation nañ ko waxee am gëm-gëm bi rek bañ a bàyyi lu ñu mën a jaar suñu kanam coono nañ muñ coono ko jéem ko jéggi ñu bañ a xool kii jàpp na ci mbooloo wala kii jàpp na ci mbooloo moom donte ñaari ñoo ko taxawal gëm donte ñëpp dañ leen naa bàyyi sax bu yàggee dañ leen fekk ci comme ci dëgg lañ nekk moom bu yàggee dañ leen ci fekk ci bu ko defee ñu gën a góorgóorlu bu baax ñu nekk ci biir daara ji gën a góorgóorlu ñu nekk ci biir daara ji gën a góorgóorlu comme yeneen kees yi am yëpp kenn ku nekk fa nga féetee nga fexe gën a góorgóorlu foofu noonu ndax foo xam ne boo ko defee moom da ngay xam ne sa yokkute la kooku waroo fexe kenn di la ci raw dégg nga waroo fexe kenn di la ci raw comme élation ni ñu ko waxee benn xaraf donc bu ñu ko jëlewoon ci daara ji xaraf boobu rek war naa tax lu daara ji woote ñuy góorgóorlu ci wax dëgg yàlla asumala nag nga dem ci jëlee fi ay aaya wala ay hisib wala dem sax bu mokkal wala dem bu mokkal sax ba jàngee fi xam-xam kon war nañu gën a góorgóorlu bu baax a baax a baax ñu nekk ci biti daara ji tamit ñuy gën a tasaare mbir mi képp koo xam ne xam nañ na duy teew amaana mu yëgu ndax daara ji bu fi jaar ba jàll sax sëriñ daara sax amaana léegi xamatuñ lañ bu ko defee ñu leen xam ñu leen di fexe fexe la naa xamal gën koo yaatal gën naa xamal mbir mi moo xam ñu yor téléphone la wala ñu yor téléphone bi WhatsApp nañ fexe gën a yaatal bi ñu fexe ñëpp jokk ñu nekk daara sëñ Fana ñag ñi fi nekkee ñëpp ñu fexele naa gën naa xamal ñu nekk daara sëñ Ibrahima ñoom ñu nekk daara sëñ Babacar moom kenn ku nekk fexe xam ne liggéey bi tàmbale nañ ñu fexe ca jàpp bu ko defee di sant bu baax a baax rek comme booy juri tamit wax dëgg yàlla yéen tamit ñu ngi leen di sant bu leen sant na ñu ngi ci boole booy jur yëpp di leen ñaanal suñu borom gën naa yow kenn ku nekk nawet moom ci xat-xat ngay nekk tool yi yaa ngi ci pareegoo bàyyi loolu yëpp dagg ko ñëw def yitte ñëw wax dëgg yàlla ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax leen ñaanal suñu borom yokk leen toog may leen saxaat daara yi
di jégalu bu baax a baax ci kàddu yi xam naa bu dee dañoo xaw a tali wax waaye wax dëgg yàlla ñu ngi leen di sant bu baax a baax suñu sant daal am na fu mu tàmbalee waaye am na fu mu di sàkk seen ñaan bu baax a baax ne ngeen ñaanal mbooloo mi suñu yéene ci mbooloo mi ñu mot la ndax suñu yéene bëri na lool kawe kawe lañ am ci mbooloo dem nañ ba am yéene sax tabax ay école xale bu mokkale ci daara ji buñ dem jéggaane fenn xam-xam ñëw jànge ci daara ji am nañ yéene te am yéene sax ku mokkale ci daara ji boo xawee dëgër ci xam-xam sax ñi taxawu la ci alalu daara ji nga mën a jàng ba sa njàng yëpp ndax jàng léegi moom li koy maye mooy moyen waaye ñaan nañ yàlla dem ba daara ji am moyen boo xam ne ku jàng ba yegg yenn yooyu boo amul moyen sax daara ji dimbali la nga yeggali sa njàng waaw bu ko defee loolu suñu yéene yu rëy rëy la ngeen defal ñu si ñaan bu baax a baax a baax asalaamaaleykum wa rahmatulah. jërëjëf sëñ Cheikh kàddu yi am na solo bu baax a baax ñu ngi lay ñaanal yow itam bu baax yal na yàlla gën a rafetal taxawaay bi yàlla gën laa dëgëral ñàkk sa mbooloo ci ban Alxuraan tey wax dëgg yàlla dina ko waxee ci ginnaaw rëccuwuñu lu la doon jiitalee suñu kanam ndax gis nañ ne boobu ba léegi wax dëgg yàlla moo ngi rafet yaakaar naa day continuer di rafet saa suñu defee réunion nag dana nañ ma teggi sa su bopp te yaakaar naa teggi moom ku la day teggi waaye ku la desa day moom yaakaar naa ne boo sañoon dafay desa des rek kon nag dañ si wax ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax di rafetlu kàddu yëpp di rafetlu lool seen taxawaay ak seen liggéey bu jaar yoon comme ni ko sëñ Cheikh Diop waxee léegi rek lii aw yoon la woo xam ne dañ cee jaar am fu ñu jëm ni ñaan ñëpp ñu ñaan ñu yegg fa jàmm rek ba ni ñu ko bëggee ñu matale ko noonu xëy na li tax jataay bi mel ne mbooloo mi xaw naa niiw ci gisin maanaam xëy na li ñuy waajal ci kanam wax nañ ko sax ñoom léegi moo tax yaatu lu ñu ko ba ñëpp jot ci ndax bërëb bi day waxtu woo xamante ni day tombe nit ñi nekk ci xat-xat lool jamono ji xat ñu woon kon dañ koy sopp yóbbu ci jamono joo xam ne dina gën a yaatu dina fekk nit ñi gën a am jot ba tax na moo tax yëf yi demee nii ren loolu la ñuy dëgg moo tax ñu defalee ko nii waaye ñoo ngi rafetlu kàddu yi bu baax a baax a baax a baax jëf ji tamit rafet na lool noo ngi ñaan sunu subhanahu wa taala fi ñu jëm daal ñu yegg fa jàmm dara bañ a fa pastal waaye nag ñu ànd ko fit rek xam ne comme dañoo tegu ci yoonu njub daal bu ñu ragal dara yàlla mën a def ñu egg fa ñu jëm kon xanaa li fi ñu wax ci kàddu yi rek mooy ñu ànd na ñun ñëpp def ñaan ba yàlla yeggali suñu mébét ñu def kenn ku ci nekk gannaaw fatiha ayatul kursi falaq naas te jóge salaatu fatiha ñaan sunu borom subhanahu wa taala mu musal ci lépp lu ñuy ragal lu ñu bëgg mu yombalal ñu ko ci barke alquran karim salaamaaleykum wa rahmatullah صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره وقدر العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.